xaritoog yàlla la muy jur ca ka nga xaritool mooy mu lay dimbali ak di la taxawu niñ ko bëggee loolay wéral seen xarit da ngeen di xaritoo muy def ci yow li nga bëgg muy def ngay def ci moom li mu bëgg ngay def seen xaritoo mën a yàgg waaye nag xaritoog yàlla li tax mu doy waar mooy boo ko ne yow laa xaritoo rek day xool li nga gën a bañ mu def loola ko xool li nga gën a bëgg mu jëlee la ca moo tax damay wax ne ku mës a uti yàlla te ba nga koy uti bàyyi fi ndey ak baay yàlla li muy njëkk a def mooy tàqali la ak ndey ak baay kon loola mooy yombut moo tax am na ci ñoo xam ne jéggi loola sax jafe-jafe la woon ci ñoom da ngay laal yàlla sa waajur bu góor taxaw ak sa waajur bu jigéen ne la lii da nga koy bàyyi wala nga bàyyi ñu wa ilaa nga génn kër gi abal ñu ko te ku ne xam ne diggante doom ak waajur am ñoo xam ne da leen di tàqaleeg seeni soxna am ñoo xam ne da leen di tàqaleeg seeni dëkkandoo am ñoo xam ne sax da leen di tàqale ak seeni barabu liggéeyukaay ngir lan yàlla nga jublu Musaa Ka nag dafa waxoon wax ju am solo balaa mu laa wóolu ba lay dénk mbiram ya da nga yenu yen wa te nangoo aw ca tànku mbërëm ya yen wi nag yaay jël sa responsabilité defal ko sa bopp nangoo aw ca tànku mbërëm yi yaay jël sa responsabilité defal ko sa bopp waaye nag àggali yen wa mbaa àgg fa nga jëm loolu nag yàlla moo la koy taw féexal moo tax wax na ko sànq léeg-léeg nga jihaat góor yàlla boo xam ne li ngay daj ci jihaat ko day metti lool te bu ñëwee ci yàlla moo la ciy mën ndax dafa am loo xam ne yàlla moo ko yoral boppam kon Cheikh Mandoumbe ñoo ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm te di la ñaanal yàgg te ànd ak wér ndax Cheikh Moussa dafa am ci jamono loo xam ne damay wax ni mboolem ñi wuy Cheikh Moussa bu ñu xëyoon jëlee leen fi ñoom ñëpp te ba fi kenn kooku bu fi toogee diir bi fi Cheikh Moussa bàyyi koog léegi liggéey bu toll nii moo fi amaat ndax li tax Cheikh Moussa nee na man musumaa xam di téye musumaa xam di denc lu ma xam lu ne rek dama koy wax kon Cheikh Moussa fu mu àgg ci yàlla fu ne rek jàpp na ab waayam yóbbu ko ba foofa kooko jàpp waayam yóbbu ba foofa kooko jàpp waayam yóbbu ba foofa moo tax léeg-léeg nga dégg koo xam ne ku mel ni Cheikh Moustapha Loum bu toogee ci jotaay di waxtaanee Cheikh Moussa boo ko xamut te xamoo Cheikh Moussa da ngay yaakaar ne kii Cheikh Moussa ci boppam moo ko yar te fekk déedéet du Cheikh Moussa ko yar de mais ku Cheikh Moussa yar moo ko yar te mbooloo mi am na koo xam ne boo xoolee ñi dox digganteem ak Cheikh Moussa danañ mat juróomi nit wala juróom benn nit wala juróom-ñaari nit te bu waxee Cheikh Moussa ngay dégg loola nag li muy firndeel mooy liggéey gu nangu liggéey gu barkeel bu ñu tabaxee fii ak immeuble ñu tuddee ko immeuble Kër Sëñ Diop dana am ay téeméeri appartement waaye benn adresse dong lay doon appartement bu nekk nag danañ ko utal numéro waaye nag ku jëm ci immeuble bi benn adresse lañ lay jox moo tax adresse su góor yàlla yëpp Cheikh Moussa la donte kenn ku ci nekk nag am nga appartement ci immeuble bi boo xam ne kuy ñëw ci immeuble bu ñëwee fala lay fekk kon loola sant yàlla la kon Cheikh Moustapha ñoo ngi lay sant bu baax kaddu yi nga wax ci sëñ Diop Crous muy kaddu yi nga xam ne damay wax ni sëñ Diop mbooleem ku ko yàlla xam loo buñ la laajee sëñ Diop loo xam ci moom ñett ngay njëkk a wax bi jiitu mooy ku am fit la fitam moom foo ko natt weesu na ko man mii nga xam ne damay ànd ak moom guddi ak bëccëg xam naa ci dara léeg-léeg ñu àgg ci barab boo xam ne kéemaane suñu borom la waaye fitam lim ko may liñ naan fit du màgget ci nit loola da ngay gis loo xam ne da koy def mu leer na ne lii jëmm ji munu ko waaye day jug di ko defi ndax lan fit wi moo ko ciy yóbbu Cheikh Moussa nag dafa am lu mu waxoon mu ne dafa am gaa ñoo xam ne fekk si uma leen waaye maa leen fekk ci biir géej gi ñu toog moo tax sëñ Diop lu mu mën a jëlee ci Cheikh Moussa ñett yi moom ku ko xamoon démb xam ko tey xam nga ni lii bi muy ñëw ci Cheikh Moussa da ko indaale bi ci jiitu mooy fit wi ma wax fit wi
pas-pas wi daf ñuy faral di wax ni ba léegi nii ba léegi kuñ dul xaar doo xaar sëñ Jóob bu jógee ne la maa ngi dem boo ko nee nañ xaar diw danaa la na ma fekk fañ jëm li mu war a def du ci xaar mbindeefub suñ borom li nga xam na ne lii moom moo ko war da koo war a def musu cee xaar mbindeef ñun ñii di ànd ak moom musuñoo xaar ci dara du liggéey bu sangañaan woote du liggéey bu daaru woote du liggéey beneen liggéey bu ñu woote te du liggéeyu boppam damay wax ne ñun daara ji te nekkoon ci tool yi ku ci jàng machine sëñ Jóob moo la ko jàngal moo naan la téyel nga téye mu ànd ak yow ngeen di dem di ñëw ngay dem di ñëw nga womat ba ci yàgg mu ne la kaay téye machine bi nga téye machine bi moom muy womat di dem di ñëw ba mbooleem kuy bay ci daara ji fa nga jaaree mën a bay xaaruñu ci liggéeyu Cheikh Moussa xaaruñu ci liggéeyu sëñ Souley xaaruñu ci liggéeyu boppam bi ci topp mooy te yaakaar naa ni moo ci ëpp solo mooy kóllëre gi ci lu ñu wéet ak lu ñu wéttaliku mu ne ma Cheikh Souley daf maa jàpp ci loxo yóbbu ma ba ci Cheikh Moussa waaye Cheikh Moussa moo ma ne Massamba boole naa la ak Souley lum la defloo maa la ko defloo lum la tere maa la ko tere mu ne kaddu googa nga xam ne moom la ma Cheikh Moussa waxoon ne ma Massamba boole naa la ak Souley mu ne ma ba keroog yàlla di def li muy dogal ci man sa ngi ñaan kenn mënu maa tàqaleeg moom te loolu li koy def mooy ngor te ku ko xam-xam loolu ci moom Cheikh Moustapha wax na ko léegi sang Souley ñaan ak Cheikhou Ndiaye fii la njëkk a dal ci moom 86 waaye dama ne ñu ne def nañ ko ngir tàkkali ko Cheikh Souley mais du tàkkali ko Cheikh Souley ilaa yawmi diin ndax Cheikh Moussa moo ko boole ak moom te du fecc kóllëre gi nga xamante ni moom la ko Cheikh Moussa bàyyiloon moo ko mag ci ay at bu ko neexoon ne Cheikh Souley fi mu jaar falaa jaar ndax am na koo xam ne tey bu àggoon ci mën a gis Cheikh Moussa ba Cheikh Moussa téye ko ci loxo dootul ànd ak kenn ndax am na koo xam ne fu mu toll nii ki ko defar ci yàlla sax kenn xamu ko am na fi ci kër gi kër Cheikh Moussa am na ñoo xam ne ñoo ngi fi te siiw fi lool te bokk ci liggéey bi te tey boo bëggoon xam ki ko defar ci yàlla da ngay wër di laajte te loola am na lu tax xam nga ni Cheikh Aliou Diouf mii kenn du laaj ku ko defar de kóllëre gi moo tax te kóllëre googu nag bu ëllëgee yow marxiyaam moom la ñu yàlla di njëkk a laaj kenn ku ci nekk dañ lay woo ba nga ñëw ne la ana ki nga faslante woon kóllëre kon loola nañ ko bàyyi xel bu baax a baax